ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar sama mbokki panalistes yëpp di nuyu également bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi ci réew mi ak bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi nekk bitim réew. jàpp naa jour bi nga xam ni président teg na gouvernement bi journaliste yu bëri interpellé nañ ma ci laaj ma gisuma xalaat ma xamaloon ni leen gouvernement bi doyuma gouvernement bi comité électoral la comité électoral bi benn bokk yaakaar moo taxaw ñu war a nag léegi ñoom ñoo jiite Sénégal man loolu laa waxoon. maintenant li nga xam ni moo ci ëppaat solo mooy dañu war a xoolaat ne gouvernement bi tegoo kan mooy premier ministre ki nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar muy Amadou Ba kan moo nekk ministre de l'intérieur Sidiki Kaba fan la bokk Benno Bokk Yaakaar kan moo yor ministre des forces armées Omar Youm fan la bokk Benno Bokk Yaakaar tey nga xool ministre de la justice kan la Tall Sall fan la bokk Benno Bokk Yaakaar ministre des affaires étrangères kan la Ismaïla Madior Fall fan la bokk Benno Bokk Yaakaar waa am réew mu ñooñu tooge noonu léegi ñu ne ñoom dañuy organiser élection képp ku yaakaar ni man élection yi dina jaar yoon man sama xel xeeb naa ko te j'insiste je persiste et je signe que une fois le ministre de l'Intérieur là Sidiki Kaba organise les élections présidentielles de 2024 ici au Sénégal bu benn opposant toog di jooy na élection yi jaarul yoon élection yii di ñëw bu ko Sidiki Kaba organiser kenn mënul fexe ba mu jaar yoon koo xam ni boo yoroon ndam tey Amadou Ba nga di ko jox boo dee justice boo dee àtte Amadou Ba ngay jox ndam li bu dee sécurité Amadou Ba ngay sécuriser bu dee da nga war a plaider dossier bii au niveau international ki nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères Ismaïla Madior Fall Benno Bokk Yaakaar la bokk mu teg des points stratégiques purement politique dem ba nga xam ne virus bi mi ngi tàmbalee dugg ci biir administration kan moo yilif les sous-préfets kan moo yilif les préfets kan moo yilif les gouverneurs kan moo mën a tudd élection ci am réew ko tuddoo préfet tuddoo gouverneur tuddoo sous-préfet kan moo mën a tudd tey ay élection ki tuddoo juge départemental juge régional ñooñu kan mooy seen kilifa kan mooy seen tutelle kan moo leen di jox ay ndigal c'est le ministre de la justice qui est le patron du ministre de la justice c'est le président Macky Sall. Et alors koo xam ne yow fa nga war a atte ña lay atte ci ñoom lañ bokk ka nga xam ne moo war a joxe résultat ci ñoom la bokk ka nga xam ne itam moom su ëllëgee fa nga defee recours ci ñoom la bokk parce que nag ku xam stratégie yi président Sall teg avec la complicité de Amadou Ba et certains Sénégalais da ngay xam ne ñii li ñu nar du lu jub man nag li ma mënul mooy xaar ba élection ñëw wala élection jàll ñuy wax naan élection yi nii la demee les élections sont truquées voilà il ne devait pas organiser les élections loolu laay bañ a dégg de il ne doit pas organiser les élections c'est ça le débat Sidiki Kaba ne doit pas organiser les élections ministre boo xam ne boo yoroon ndam tey yaa ngi koy jox Amadou Ba ministre boo xam ne tey yow ci biir li war a yor ndam la yow li bëgg ndam la ci nga bokk ay la yow nda kuy xëccoo dara noo koy séddalee kuy xëccoo mënul séddalee les Sénégalais réveillez-vous ku wax élection wax DG fan la nekk kan mooy kilifaam ku wax élection wax fichier
fan la nekk ku ko yor kan mooy kilifaam ku wax élection wax carte nationale d'identité daaf ku fa ne kan mooy kilifaam. De toutes les façons maa ngi alerter képp ku nekk ci opposition comme je l'avais dit ñii ma gis ils ne sont pas prêts pour rendre le pouvoir du ci wàllum démocratie du ci wàllum éthique du ci wàllum déontologie beneen bi nga xam ne moo ci topp suñu réew mii di Sénégal bépp sénégalais war na yow xam ni jaay doole gi ëpp na ñun nag ñoo seetaan mais en tout cas je vous dis ça et très clairement que Sidiki Kaba mii bu organiser les élections amul kenn ku mën a wax ba ku nekk opposition mu nekk président de la République du Sénégal ça je le dis donc maa ngi leen di wax yéen ñi nga xam ne vous êtes les têtes de file yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liste yi yéen ñi nga xam ne yéen vous êtes les candidats le combat c'est très simple bàyyi leen réew mi ngeen dem armée mexicaine kenn ku nekk jaar fenn nañu booloo suude wu nekk benn soog jàkkaarloog lii nga xam ne du dëgg ñu xamal leen ni leen du dëgg comme nanguwu ñoo dégg dëgg nag parce que nag waxan naa ko fi dinaa ko waxal ñoom ñooñu gënuñu ñu lu dul ñu leen di xalal di leen xalamal ndax alal réew mi nag doxewul noonu réew mi ay jàmbaar ñoo ko taxawal am na ñu nekk biir suuf suñu jàmbaar yooyu bu ñu dekkee woon tey gis Sénégal di doxee dina am trop leen bett te xam ne héritage bi war na am seen héritage bi war na am kon amuñu ko ci ñoom li wér te wér mooy je m'adresse aux opposants je m'adresse aux leaders je m'adresse aussi aux candidats que Sidiki Kaba mii su organiser les élections présidentielles 2024 bu fi kenn taxaw di jooy naan les élections étaient truquées les élections étaient ceci les élections là Sidiki Kaba mii ne doit pas organiser les élections koo xam ne boo yoroon ndam Amadou Ba nga koy jox mënoo organiser élection Sénégal te nag